alhamdulilah na sant yàlla bu baax bi ñu suñu borom boole Sëriñ Tuubaa ñuy cër bu ma fekk tey kaw foofa kaw ak doon alaxira man sant bu baax a baax a baax nag sant Sëriñ Tuubaa rek sant Sëriñ Tuubaa محمدا وآله وصحبه والأنبياء واذكرته المقدمات ربيا وهو الذي سميته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم tey ñoo ngi ñëw ci daara yi Serigne Cheikh Ngom waaw fas yéene ànd ak moom waxtaan ak moom ci ay pàcc yi bëree bëri ci daara ci njàng ak njàngale ak ci xam-xam ak ci xaside yi ak ci diggante ak Serigne bu mag bi kon sëñ Cheikh Ngom bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. mbokk ñu ngi di nuyu bu baax a baax di jiital ci nuyu bi fa Cheikh Mountakha xalifatul aam fi tariqatul muridiyya di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool liggéey bi mu am pas-pasu def ko jigéen Serigne Touba yàlla na ko yàlla gën a dëgëral yokk ko kàttan ba mu def ko ni ko bëggee te ànd ko taalibe yi ginnaaw loolu it ma nuyu leen yéen waa Leeral Xasida TV di rafetlu bu baax a baax jéego yi ngeen am pas-pas yi ngeen am ngir xam ne lu baax te sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne nit ku góorgóorlu ba gindi benn ñu def rek gën na adduna ak li ci biir tey lii it motuwaay la ci jamono ji ñu nekk ngir gindi ay ndaw ñuy gën a yokk nag siyaar ak ñaan ci umma islamiyya bi bépp rek mboolem nit lépp loo xamante ni mooy bëgg-bëggam te mu dëppoo li yàlla ak yonenteem bëgg ñu ñaanal jëmm jooju sunu borom defal ko tawfeex ba ni mu ko bëggee mu defee ko noonu tey nag yéen ngi ñëw ci pàkk boo xamante ni dama fay nekk rek di jëwriñ waaye it may ndaw loo xamante ni it dama am ay kilifa yoo xam ne dama topp seen ginnaaw bokk na ci genn kuréel gu ñuy wax Alfaydatul Xadimiya ma nekk fa membre bu noppi jàngee alxuraan ci njaareem jànge xam-xam ak lenn ci sama alxuraan it àggale ko daara Sëñ Habibu imam ku ñuy wax nag Sëriñ Mamadou Mbacke Pakala yar ma ci ñu ko baaxu xame ñu suñ mag ñi moom doona baaxoo yóbbu nit ci ab sëriñ mu tarbiyee ko yar ko mboolem pàkk bu ma jaarit may sant ñama fa taxawu ba fii ma agsi fii ginnaaw loolu it ñu am pas-pasu kon leeral ana nit ki lan moo war a doon ab jubluwaayam sunu borom tabaaraka wa taala dafa wax daal ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun dellu wax ci xadiisul qudsi yu daal ne nit ki na ma xam baram maa jaamu mooy fa'rifuuni qabla an ta'buduuni fa in lam ta'rifuuni fa kayfa ta'buduuni ba tey day am luy leeral tedd ngay xam-xam li sunu borom wax tabaaraka wa taala ci alxuraanul karim daan ne bind na juróom-ñaari asamaan ak i suuf ngir ñu xam Allaahu allazii xalaqa sab'a samaawaati wa mina al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu kon loolu day firndeel tedd ngay xam-xam
nit ki nag ana fan la war a xamee mooy ci daara bu boobaa wala ñu ne xam-xam bi nga xamante ni moo tax ñu mën a jaamu yàlla kon ñu ko mën a xamee ci daara it mën naa firi nit ki dem ca daara ji jàngi mën naa firi it ku jóge ca daara ja yar ko ca moo xam woy juróom moo xam ku mën a doon léegi ko ñu war a xam ne daara naka jekk lu fi yàgg am la jamonoy kanam yi ak ni nu taale daara yi Cheikh Abdou Khadir Kane ku nekk xam na ko daara yi bare bari tubaab yi boobu xamoon nañ ne dafay mën a defar nit moo taxoon ñu taxaw ci na saxal daara yooyu suñu mag ñi it amoon pas-pas gu wér ci wattu alxuraan ak jàng xam-xam ba noppi di ko yaxal ci ay téere ngir ndaw ñi war a juddu ñu commencé si Cheikh Omar Foutiyou Tall ba suñu jonn yàlla tey bu nu mënee jariñ dara ci xam-xam rek ci seen jëm yooyu la kon mboolem lu ci yàlla dige ak yonantam yàlla nañ ci am lu kawe njortu yi ndax ñoom danoo teel a xam teel a dégg xaddisu boobu yi muy wax daal ni ki gën ci nit ñi mooy ki jàng ba noppi di jàngale te suñu borom tabaaraka tax dafa wax daal ne ahlul quraan hum ahlullahi wa xaasa kon léegi luy daara ku nekk yàgg naa xam ne daara bërëb la boo xamante ni buy defar la te képp ku fa defaroo yàqu yeesu na ci yow ku nekk xam ne it daara day tàgg nit ci saahir ak ci baatin saa yoo ko gisee dangay bëgg a jaxasoo moom te saa yoo jaxasoo ak moom sa xol mool dul may nga bàyyi ko ndax jikko ji dafa jaay gis sa moom daara naka jekk lool moo doonoon ab liggéeyam ba suñ joon yàlla tey bari ñu fi nekk lool di góorgóorlu ngir taxawal cosaan yooyu daara yii ci réew mi nag damay faral di wax ne lépp lu ci waay amut yaa ko ci wutut waaye lu fi waay wut am ko ci ndax ñi fi nekkoon doon ci liggéey yàlla rek a taxoon ñu ko doon ñu nekkoon ci di ko liggéey seen yàlla may na leen ci ndam kon képp ku jub te góorgóorlu rek lan ca amoon yàlla sax mën na laa defal lu kawe njort yooyu ndax sunu borom tabaaraka wa taala tey àggale nit foo xamante ni moom xam na ne jomam ak fullaam ak faydaam àggale ko fa lu nekk xam na loolu ak lay bi dem la ak taw fee xam loolu Sëñ Saalix Mbàkke daa wax naan suñu borom boo doxee jëm ci moom mu waaxu jëm ci yow boo waaxu jëm ci moom mu daw jëm ci yow te dalay gàttandu kon moo di yow ba ngay jug di dem dangaa dox waaye yàlla dafa waaxu ba nga waaxoo suñu borom dafa daw kon xam nga ne lala may kàttanu nga mën a àgg ca moom yërmandeem la ak tawfeexam moom suñu borom nag tabaaraka wa taala li fekk mu ngi fiy bàyyi dëndëm bi rek am na lu mu rusee ña fa nekk ci suuf di ko doxal tax na borom xam-xam yi wax daal ne nit ki saa yu dalee alxuraan day tax sunu borom bu meroon ba yore safaraam ki dal baasiin miim sunu borom day baasiin miim boobu day fay safaras sunu borom soosee kon dafa doon lu tedd moom alxuraan nag ku nekk xam ne ne ñu ngi ko daa jànge ci daara yi di nga dem jàng daal di fer iji commencé jàng ñu lay bindal ci àll ba ngay jàng bi commencé sori du yor téere nga dem ba nga xamante yow léegi da nga daa jàng ñaari bind mais léegi jug nga si ñaari bind yaa ngi jàng sumun am ñuy dem ba jàng sumun ak xaaj am ñuy jàng roba ba ngay dem bay wàcc alxuraan di commencé toppaat di tari alxuraan sa xel di dal nga commencé tool li ñuy wax gëndale ba ni ngay taree alxuraan ba nit ki ni muy mokkale alxuraan xamul moom
ban waxtu ak ban bis la mokkal alxuraan waaye nekk gàncee nekk ca sax sa moo tax sunu borom da koy fekk ci sa dogam googee amul kenn ko wattu alxuraan ba noppi man laa wax ne de bis sàngam ci laa wattu alxuraan kon tawfeexu yàlla ak yërmandeem ak ñeewante gu mu am ci doomu aadama mooy tax muy jàppandal lu jafe lool xam ndax bariwaana nit ki moom mën naa xam bis bi ñu dal alxuraan bis bi mu wàcc bis bi muy toppaat yooyu yëpp waaye ana ban bis la mokkal alxuraan amul kenn ku yor daal te mën laa wax bis sàngam ci laa mokkal alxuraan kon dem na ba yàgg rek suñu borom jagleel ko loolu suñu borom boobu nag moom ma wax daan ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahaafizuun moo wax daan ne ñun de ñooy wattu alxuraan waaw waaye it wattu googu yi du ca yem ci alxuraan rek waaye képp koo xamante ni mu nga ca biir loolee di ko dundal suñu borom moo lay wattuwaale donte pexe adduna yi bari na coono yi bari na saytaan yi bari nay pexe waaye it coow li yàgg alxuraan moom mu ne fi jóg ndax saa yi fi jógee dindi bi jóg fi ñoom ñoo fi nekkandoo ba tey ci alxuraan ak ni ko mag ñi doon defale tawféex ndax jàng boole jàngal alxuraan wala beq ñu lay jàngal boole ñu lay jàngal baat yi nuroo te xamante ni bokkuñu yu baree bari ci seen tawféex la ñoom ak ci xikma bu nu amoon ngir bëgg téere bi sax fi ba tey nag suñu borom defal nu tawféex ba njàngin mi gën na yomb wattu gi gën na gaaw ak yu baree bari waaye nag ku ci farlu lool barke ba mën na néew ndax coona bi mu laaj amaana ñu baree bari mënatuñ ko xaar bokk na ci li nga xamante ni moom dimbali ba suñ doon yàlla tey bokk na ci beqi alxuraan ak bind ak lu ñuy wax naara nga war ko xam amza yi nga xam ni ñu ko war a def boo dee bind kaamil danga ko war a mboqal aay yi nga xam ni nga ko war a def xal ko suq yi ak madda yi yooyu yëpp nga xam ko loolu méthode la boo xamante ni nit dañ ko si jaar li ma doog koo xam waaye wat alxuraan rek taxul nga mën a xam loolu muy mbir yu bare yoo xamante ni day sax ci nit ki sax ci ñu koy orienté di ko toppatoo ba këram yi àgg fam war a àgg nga xam ne kon ba fa àggee am na yeneen jàng yu nekkaat ci kanamam ndax nit ki war na jàng fiq war na ko it xam suñu jàmbaar yi Sëriñ Tuubaa bind ci lu bare bari ba noppi it xam na ci ni nit ki war a xamee téere bi mu njëkk a bind jagleel ko ndaw ñi yaa ayyuha ixaaru laa tastaxilu anil huda wa bil hulumi istaxilu fastaxilu bil xizzi wa tilaawa wajtanibu majalisa saqawa nga xam ne kon xam-xam ginnaaw bi mu bindee tarjumaan ji li mu njëkk a def rek moo di wax ndaw ñi ana naka lañu war a def ba xam-xam bi mu demee ba bind téere boobu bindu tegaat ci yeneen téere ba ci téere bi nga xam ne da koo jagleel waxambaane it da ci am lu mu wax si njëlbeen gi yaa ayyuha subbaanu in xiftum xajal fa xaddimu taalluman xalaa xamal nga xam ne ko nit ki mënta ñàkk a jëfandikoo xam-xam ba ci nga xamante ni ci métier rek ndax la war a def Sëriñ Tuubaa da ko digal bala moo def dara na ko xam njëkk mu di ko def bala ko saa gàccaa fekk xam-xam moom yi nag dafa doon lu tedd sallallahu alayhi wa sallam dafa wax daan ne xanaa du mu leen tegtal ki gën ci yéen ci àjjal ñu ne ko ahaka ya rasulullah mu daan ne mooy waroon xam-xam yi daan ne ni ma gëne ci sama xeet noonu la boroom xam-xam yi gëne ca àjjana ñu ne ana xam-xam nag ñu ne xam-xam mën nañ koo misaale garab ak garab mais garab boo xam ne dafa sax ñu naan lan mooy jëfe nag lan mooy jëfe xam-xam ñu ne mooy meññet may jóge ca garab ga nga xamante ni kon nit ki bala moo mën a jëfandikoo xam-xamam mu ngi mel ni bala muy mën a jëfandikoo ak garab faaw mu am
meññit mu ca jóge mu doog a mën a jëfandikoo xam-xam ba ñu mel ni kii jëmbatoon ak màngoom màngo gi moom mën naa jóg waaye bala mu cee gis boppam dëgg-dëgg moo di bati ba màngo ga amee ker gu mën a toog ak ay doom yu mën a jëfandikoo kon jëmmi xam-xam mooy ak garab waaye jëmmi jëfe gi nag mooy meññat ma say jógee waaye nag aslu bi moom dëgg mooy xam-xam aslu bi mooy xam-xam kon moo tax xam-xam ñu wax daal ne moo gën a tedd sax jaamu ndax nit ki mënta jaamu te xamut waaye nit ki am xam-xam it te jaamuwut du mën a jot bànneexu xam nga ndax ñàkk nga muy ñàkk jaamu yàlla kon te loolu ñu ngi koy mën a xame ci daara yi ak ni ma ko waxee sànq Sëriñ Tuubaa dafa am méthode bu mu yoroon moom daa ko jàngalee te bàyyiwu ci kenn ak li manqué woon jot foo ko fekk mu ngay bind di taalif mu ngay julli di jàng alxuraan ba nga xamante ni li muy dafa manqué woon jot lool moom ko tëdd ki waaye it téew daana jàngale ak di tomb ngir nit ñi rek mën a gindeeku dañuy wax ci nettali bu siiw ne dafa mas a tomb ñeenti tomb ñu benn bu féete ndeyjoor ak benn bu féete càmmoñ ak benn bu nekk ci kanam ak benn bu nekk ci ginnaaw daal di wax sëñ Mbàkke Buso ku nekk xam na ni meloon ci ragal yàlla ak bari xam-xam ak topp sunna waaye teewul mu ne ko Mbàkke Buso yaa ngi nii daal di tomb ci digg bi daal di teg baaraamam ca tomb ba féete ndeyjoor wala teg baaraamam ca tomb ba ca kanam daan ne ko nag li la yàlla digal mu ngi nii sa kanam daan ne ko saa yoo ci jaaree mbooleem li nga bëgg ñu bëggal le ko mu lay jaay te du la lor moo nekk nii féete càmmooñ li la yàlla digal saa yoo ca nekkee lii féete mu saxla mu ngi féete ndeyjoor lii féete ndeyjoor lépp da lay wuyu si sooy dem sax di ko wuti danaa la jërul nga may wuti ndax man ak yow ñoo bokk fu nu jëm daan ne ko nag li la yàlla tere moo nekk nii tomb bi sa ginnaaw saa yoo ci jëmee mboolem li nga bañ ñu bañal la ko mu lay lor te du la jariñ mooy tomb bii féete càmmoñ boobaa lépp day ñëw ci yow te soo koy dàq danaan la jël nga di ma dàq ndax man ak yow ñoo bokk fu ñu jëm kon képp koo xamante ni topp na ci li yàlla digal bàyyi ci li yàlla tere faw mbooleem li nga bëgg mu lay jaay te du la lor faw mu wisi la ndax loolu waxi Sëriñ Tuubaa la moo taxoon Sëñ Bay Jaxate waxoon ca wax yu bare bokk na ci ba muy wax naan Bàmba damaa yar ba ma amub yar te teguma bi yar maa sant Bàmba ba tey jàngale it daa wax naan ku Bàmba jàngal nga mën a jàngal képp ku dikkul siyaare Bàmba ñépp a ngi may yéem man maa ngi lay yéem ñu bokk lay yéem waare nga Bàmba loolu sëriñ bi tomb yooyu mu daa tomb ak jàngal yi mu daa jàngale tax na mbooleem ñi nga xamante ni nekkoon ci ab yaram de ku leen gis xam ne ay nit yu mat sëkk lañu te doo gis ñoom kenn xebbat loolu ab yarama ba ci ñi topp kerkeral loolu it ku leen gis ku nekk xam ne am na lu ne si ñoom loolu mooy waxi sëriñ bi ànd nag nit ki nga xamante ni jaar na ci yooyu addunaam ban réussir la ci mën a am réussir bi ci mën a am bokk na ci li doomu aadama gën a bëgg moo di ab sag wala mu nekk ci jàmm du baree bari du ko déranger te ñaar yi ma wax muy daara ak sëñ bi ndénkaanam ku ci jaar personnalité boobu lay def ci yow ndax ki jaar ci weneen yoon bu amoon àdduna ak li ci biir it bis dina ñëw yow ci yar bi nga am ak tegg ni nga am danga koy xettali moom si jëmmam
ak la mu am ci mbooleem alal te yow fekk yow yoroo dara. ki jaar leneen yoon dem jàngi leneen te fekk yëruñu ko yar bi war mën naa fayee ko salaire 1 million def ci poosam waaye yow dignité bu ëpp 1 million moom nga def ci sa xol ak fulla ak fayda ak personnalité bu ëpp 1 million def nga ko sa xol te loolu yàbbee la ko may. bis dina dikk nag mu am jafe-jafe yoo xamante ni di nga ko dimbali moom si jëmmam ba noppi rawale 1 million yooyu di nga ko xettale ba noppi dimbali ko ba 1 million yooyu da ko ñàkk te fekk ni yow booba lu kawe loolu lan def ci yow ba nga mën loolu. te nit nag saa yu demee ba àgg foofu kon am na réussir total nit ki saa yu demee ba nga xam ne lu tege ci moom ci ay jafe-jafe ci àdduna du ko yëg ndax yar bi nga ko yar. nit ki nga xamante ni lu mu bari la dëkk ci ay sato ak dëkk ci néegu ñax lay yemale kooku am na dal gi mu am muy tat ma inul xulub boobu yar ba fa àgg ku dem ba yar bi àgg foofu ci moom rek moom sa àdduna moom gañe nga ci ba noppi. ndax fi mu toll nii bari nañu yor lu dul jeex te fu leen fekk du nelaw foo leen fekk ñu ngay jaaxle fu leen fekk ñu ngay xalaat yu dul jeex ba mënuñoo lekk gu aw yoon mënuñoo naan mu daanaka mënuñoo nelaw ngir lan ngir lu bari liñ denc ci banque yi rek. ku am lu dul jeex nag ku am lu dul jeex te bés bu nekk nga nekk ci ay problème kon war nañoo xam ne am na leneen loo xamante ni manqué na ci yow te loolu mooy lépp. ki nga xamante ni amul dara te xel mi dalil woo xamante ni koo gis defe ne yor la dul jeex kooka war nañoo xam ne kat am na lu dugg ca moom. léegi nag yar gi ngay yar nit mooy tax muy dem ba àgg muy dem ba àgg ci kërëb yooyu ñoo xam ne àddina moom fu ñuy jàll rek war a jàll te kenn yàggu fi. kon nit ñi war nañuy gën a góorgóorlu bu baax ci li Serigne Touba waxoon doon ko dénk Sëñ Daam Abdourahman Lo doon ko wax naan ko saa yoo bëggee tedd nga na ngay ragal yàlla soo bëggee wërsëg na ngay ragal yàlla boo bëggee mucc àdduna ak àllaaxira na ngay ragal yàlla. taqwallah mboolem fu nit àgg rek moo fa àggal ñi nga xam ne nag dañuy ay nit te yàlla mënuloo bind def nu leneen. waaye ñu def ñu ay nit def ñuy ay jullit def na nag ñuy ay taalibe sëriñ bi kon boobaa war nañu gën a sagal sëriñ bi ci jaar ci li nga xamante ni moom la bëgg mboolem loo xamante ni tere na ko ñu bàyyi ndax moom ba mu fi jógee léegi mu dul sax téeméeri at jóge ak léegi li ñuy gàtt bind na loo xamante ni képp ku si jaar nga dañ ak réer waaw lu commencé si xoqal bu kaawu ba ci lu mujj bind sëriñ bi lépp loo xool ci moom rek ba àdduna tukki saa yoo xoolee mbindam rek gàgganti ko kon daal war nañu gën a góorgóorlu bu baax dem ca tomb bi ma njëkk a wax te mooy góorgóorlu ñuy def ba jàng ñuy def ba xam. waaw mbokk li nga laaj ci wàllu xasida yi moom lu am solo ndax ab taalibe moom war nay gën a góorgóorlu di sëriñ bi bind te mboolem mi nekk diiru mi nekk ci géej bi loolu moo nekkoon ab liggéeyam daana wax naan kiraamatul xatt yaddi sëriñ bi bu fekkee def na genn kiimaan bu mu jàpp kiimaan rek mooy lu bind ci mbindum loxoom te ba nga koy bindit boole ko bind ko si jamono yu jafe-jafe waaye ba nga koy defit booba tolluwaay bu mu àggoon moo tax jël naa sama benn wëllëre bu ñuy wax Sëñ Balla Diop nekkoon Xelkom taalibe Sëriñ Saalix yooyu dafa am benn bis Sëriñ Saalix ñëw Xelkom xam naa ñu nekk ñi fekkoon jataay boobu dañ ko seede buñ ko xoolee di leen jàngaloo xasida ñuy jàng xasida Sëriñ Saalix di leen wax àndu si leen ñuy àndu si Sëriñ Saalix di leen wax àndu si leen ñuy àndu si ba mujj Sëriñ Saalix moo jub moom si jëmmam toog ci biir kuréel bi nekk ci biir kuréel bi gaa doo nga yeewu di jàng bi noppeekat mu ne leen bi ngeen di jàng xasida yi damaa gis ku tedd ki di leen wër
ma bëggoon ngeen àndu si ndox mu wëraale ma waaye saa yu lu ngeen gën a àndu si rek yi ñuy jàng rek lay wër ma bëgg nekk seen biir ndax bu leen di wëraale ma waaw nga xam ne kon xasida yi mbir la mu yéeme moo xamante ni damay faral di wax ne nit yàlla boo koy Sëriñ Tuubaa ne sama mbind day defare lu raw wàllu yi nan daa defare sama mbind day defare ku ëpp loolu moo di nit yàlla yi wàllu yi da ngay taqoo ak ñoom ñu di la digal di la tere di la digal di la tere bu dee xasida yi nag boo taqoo ak moom day dindi ci yow ab safaan waaw tey dindi ci yow ab safaan day def ci yow aw yiw waaw nit yàlla yi dana laa digal nga def ñu tere la waaye xasida yi du la tere waaye da koy dindi moom mu nekk ci yow sa safaan xasida yi du la ko tere waaye da koy dindi waaw da koy dindi ba noppi di ci def aw yiw moo tax xasida yi kawe waaw te xasida ku si nekk ak jamono ji ko sëriñ bi bind ak jamono jam ko fekkoon ak tolluwaay ba mu àggoon damay faral di wax daal fi mu toll nii jaawartu nga xam ne sëriñ bi da ko bind di ko def xaatimatul mataax muy mottali liggéey ndax fi muy wax ne axfal yassir ramasuna la xubban wala ilaha illa allah waaw wax na it lam yuhni ila duxul janna xayru busra raatixan simminna lam yuhni sajru wala waxiidu wa xumri ila jinaani xiidu lam yaxuni sajru wala waxiidu muy diggante fii ak àjjana moom xiit la ci moom waaye si xasida googu rek li muy gàtt-gàtt ci saahir wax nañ ne ku ko jàngal am néew malaayka yi mun karak nakkiir du la laaj tey dangay texe te jëmmi xasida gi amul benn yoon bu mu ci ñaanee bu mu ci ñaane lii bu mu ci ñaane lii nga xam ne xasida yi daal yéeme nga xamante ni sëriñ bi rek moo xam moo ko xam waaw waaye nit laabirinu ko nag laabirinu bu baax a baax na moom sëriñ bi loolu ma waxtaan benn kilifa bu baax a baax mu naan ma ab taalibe dem rek dugg àjjan yi moom dong kàcc taalibe la sax kàcc taalibe la ndax maanaam li nga xam ne sëriñ bi wax na ko kenn buñ si jaaree yow da ngay texe waaye ñu bëree bëri ñu waroon dem ci sama war nga leen ma dara ko ram waaw kon nit ñi lu gën a góorgóorlu te ñu xam ne it muy xasida muy alxuraan muy jullee lépp lu aajowu ci lu baax na ñëpp xam ne ab taw la ab taw nag bu wàccee ci suuf faaw lañ fa jiwoon rek lay saxal bu fekkee danga faa jiwoon meññant mu baax moo xamante ni ku ko lekk bikk saa yu taw bi wàccee faaw loola sax bu fekkoon nag ab daggub naar ak xaaxaar moo fa nekkoon saa yu taw ba wàccee faaw loola sax te li ma jublu ci ne suuf si muy wàcc mooy xolu doomu aadama nit ki saa yu ab xolam setee mbooleem lu mu def ci lu baax rek loolu ab taw la bu wàcc ci xolam loolu mooy feeñ ci ay cëram ba lu baax rek lay am pas-pas su def ko waaye nit ki nag saa yu ab safaan nekkee ci xolam wala xiyaasu billah saa yu saxee ci loola bu wàccee ci xolam rek ab safaan dangay nekk ci xel mi te ñu xam ne xasida yi dafa foor nit nag saa yu tàggatul boppam ci anam yooyu mooy waral yenn yi ngay yu bari ngay gis taalibe yi di ko def fekk ne la ñu waroon a jiital moom la ñu mujjee wala sax lañu ko deful da nit ku jàng xasida ba ci yàgg mu ne man dootuma jullee dootuma nàngam yu bare te fekk ne xasida yi loolu lay digle waaw yu jàng xasida ba ci yàgg naan yàlla moom dara bu yàlla Sëriñ Tuubaa rek xasida yi rek alxuraan sax duma ko jàng loolu lépp rek dafa war a am lu nit ki war a jiital ci xolam mooy li sëñ bi njëkk a bind njëkk koo tegtal taalibe bi yëpp ñu jaar ci ndax dafa wax daan ne aqsaamu diinu rabbina fal imaanu wa ba'duhu islaam wal ihsaanu wax daan ne xaaji diine suñu borom yi mooy imaan nit ki war na gëm yàlla gëm ay yonent gëm téere yi gëm bis mujj ba gëm dogal ba ila axirihi yooyu su ko nit ki gëmee war na doon ab jullit muy war nay julli di woor ba sëriñ bi sax dafa wax téere bi njëkk bi ne daal ne képp koo xamante ni dangaa war a laab dongu te laaboo te amoo genn ngànt bu la tee laab dalaa war a rey ndax julli mu ngi mate ci laab te ku laabul di julli amul julli waaw
ba ci téere boobu di wax nag képp koo xam ne dangaa yéex a julli wa man axara bil wujubi wamtanax min fiiliha wala lahu xaysu yaqax fa innahu muwaxirun xatta yaji waxtu salaati li xabulin xadru ji waaw kooku sax suñ bi dem na ba ne bu fekkee ne waxtu julli sax jot na te julliwul nañ ko digal ba waxtu wi des benn raka wala sax darooru ja dem ba des benn raka su ko defee ñu doog koo rey nga xam ne ko sëñ bi fi mu tegoon loolu waaw kon ñu gën a góorgóorlu bu baax li sëñ bi digle ñu ne ci góorgóorlu bu baax si jàng xasida ndax sëriñ bi daana suñ tuur suñ saalix daana wax naan murit su xëyee naan kafe jàng alxuraan dem ca tool ya bu jógee ca tool ya naan kafe jàng xasida nga xamante ni ñun mag ñi ñu yaroon ñëpp xamoon na loolu si ñun ku ci masaan yeewu man ki ma yaroon ku masaan yeewu daa jàng alxuraan masaan di jógee tool ya ngoon mu jàng xasida nga xamante ni loolu ab dog la woon ci moom bu xëyee dina jàng alxuraan dem ca tool ya bu jógee ci tool ya bu ñëwee dina bu jógee bu ngoon jotee bu naanee kafe dina jàng xasida nga xam ne kon ñooy lu mënta ñàkk la daanaka ci ab jullit ci ab murit rawati ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax xasida yi nag man dama cee tollaay boo xamante ni mënuma ci sax wax ndax lii fi muy dem dafa bari tey nit koo xamante ni dangaa war a wax ñu bari di war a jariñu ci yi ngay wax yenn wax yi ki koy dégg du ko xam mën na ko weddi daal di cay loru wala du ko xam goo xam ne na ko mën a jëfandikoo moo tax nag daanaka ma bëgg a laaj daal xam naa ne ñu ngi ko jamale foofu rek ndax mbir la mu xaw a doy waar daal mbir la mu xaw a doy waar ndax ki ko bind tolluwaayam àgg fa yombul ba koy mën a interpréter muy waxi sëriñ bi waaw ndax moom ay waxam dafa yéeme ndax damay wax daan ne waram xam-xam li muy wax àggu fa waaw li muy wax àggu fa waaye nag xaarif la muy wax weesu na ko te sëriñ moom ku nekk xam na fi mu tolloon ci yàlla waaw mooy alxaalimu duuna maa yaqul alxaarif fawqa maa yaqulu waaw kon moo tax daal ndegam mbir la mu yéeme moo tax daanaka pas-pas bi rek ñu mën a am digalu taxaw ni fii man amaatul beneen laaj bi. waaleykum salaam sëñ Bara laaj bi nga laaj yëpp am na solo waaye laaj bi nga laaj rawate amati na solo ñun ndegam mbir moom dañ ci nekk muy daara ñu ko laajee ana lan moo ci sunu gàllankoor daara ki nga xam ne dafa am pas-pas bu taxawal daara ngir am liggéey mën a mat faaw mu am ay xale yu muy jàngal ngir am liggéey mën a mat it faaw waajur bi ko jox xale bi it am pas-pas moom it xale bi wattu ba noppi am bu yar faaw it xale bi ci boppam xam ne moom ay waajuram yu ko fi indi lii taxoon ñu indi ko fi yooyu yëpp nag su dajee rek daara day daal di yomb waaye nag nii waa na loolu lépp dajee waajur bi mën a bëgg sëriñ bi mën a jàngale waaye xale bi du def ni mu war a def moo tax xale bi boobaa lay lekk faaw ngay jaar nga ko xam ne sax sëñ daara bi du bëgg àgg moom foofu léegi nag xale bi mën na bëgg sëñ daara bi bëgg waaye waajur yi xaw a di dox leen boo xamante ni pour def li nga war a def ba sa liggéey ak day jafe loolu mbir mu jafe la moo xamante ni bu amee daanaka bàyyi xale bi mu dem da ciy tane li nga xamante ni mooy pas-pas bi nga xamante ni bu nu ci ñëpp dimbaliwul mu gën mu di nanu xam ne ki yor daara ba mu jàngee ba noppi ba toog bu sañoon li mu jàng gone yi yor jàng ba raw ko te bu sañoon coono bi mu daj moom suñ daara man dañuy faral di wax gone yi man coono yi ma daj ci daara ak li ma xam bu ma sañoon diggéen ma raw te diggéen ko daj kon nag boobaa nag dafa am volonté yoo xamante ni ku nekk war na ko am bu boobaa waaye ñi ko bëgg it moo di waajur yi di taxaw bu baax suñ daara yi di leen dimbali bu baax ci lu ñu war a ci lu ñu war a am ci taxawaay yi ci gone gi ñu xam ne dafa war a wattu alxuraan bañ a bàyyi xale bi mokk wàcc rek ñu ne defe ne ku wàcc rek sa mbir noppi te fekk na daara boo wàccee da ngay doog a tàmbali ndax boo wàccee war ngaa mokkal boo mokkali war ngaa jàng leneen war ngaa am yooyu yëpp ay kii la léeg-léeg ci daara moo tax léeg-léeg daal ñu ngi ci góorgóorlu la di ci nab na bi daal waaye daal xam naa ne daal moom ñëpp rek xam ne daara daal moom mbir la moo xamante ni faaw ñëpp am ci taxawaay waaw bépp daara yi bu nekk ci koñ it ñu ngi ñaan dimbal gone yi yalwaan yi fekk ne booba yalwaan yi mënoon naa jafe ndax nga nekk ci daara ci àll ba faaw boo dee yalwaan dem ci dëkk ba waaye léegi ndegam daara yaa ngi ci dëkk yi
waa daara ñi yiw daara yi ko Sëñ Muntaxa di waxe waroon nañ waxtu bu nekk ñuy tibb di indi ci daara yi di tibb di indi jàng bu ko defee sëñ daara bi di mën di jàng mu gën a gaaw ba noppi donga yi dul sonn ci coono ba daara yi yooyu yëpp daal xam naa ne ay mbir la yoo xamante ni ñu ngi ciy liggéey nag bu baax a baax waaye ni mu gën a kii rek gën a lu nag waaw seen mbokk doon def waxtaan wi moo di Cheikh Ngom di ab sëriñ daara di sant bu baax a baax yéen ñi di sant mboolem koo xamante ni bokk na ma ak yow nekk ci daara yi ak fu jàng ak fu bërëbu jàng ma sa nekk rek te ma bokk fa nekk ak yow sant naa lu baax gërëm naa la di ñaanit yàlla defal nu tawfeex bu baax bu ko defee mboolem bi nga xam ne bokk naa ci muy El Fuyudatul Xadibiya te ma doon fa membre donte gën faa néew àlluwa ñoom ñëpp it maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm mboolem daara yi ma jaarit ma ko mujj a wax ni ma ko waxee sama njëlbeen ñoom ñëpp sant naa leen gërëm naa leen lu si jub nag ci sunu borom tabaaraka wa taala lu ci gàtt ci man mii la rek ak gàtt àlluwa ak ñàkk fasaxa maa ngi leen di siyaar bu baax. waaw jërëjëf sëñ Cheikh kàddu yi matale na am na solo ñu ngi ñëwoon fii ci Touba Mboussobé ci daara Sëriñ Cheikh Ngom di imam di ku fonk alxuraan ku daara ñor koo xam ni am na positif lool ci liggéey bi macha allah di ko ñaanal suñu borom àggale ko ba lim yéene ak lim meseel ci daaraam suñu borom àggale ko fu mu bëgg a àgg waaye comme ni mu ko waxee rek parents yi yëpp rek ñoom itam ñu jàpp ci daara ji ngir yéene ji mu am ak ni mu ko bëggee mu man koo matale mbooloo mooy doole te ni mu ko waxee rek sëriñ bi dafay taxaw ngir jàngale ngir donga bi mën a xam waaye waajur yi am na part boo xam ne seen part dañu ci war a taxaw ngir li mu bëgg lépp mën a dem ca kanam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yàllaawu yaa man la alhamdulilah nañ sant yàlla bu baax bi ñu suñu borom boole Sëriñ Tuubaa ñuy cër bu ma fekk tey kaw suufa kaw ak yoon alaxira nañ sant bu baax a baax nag sant Sëriñ Tuubaa rek sant Sëriñ Tuubaa سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء واذكرته المقدمات ربيا